dom day waaye wuteeg mi ngi nii l'enfant mi ngi nii ñoom ñaar nag dégg naa lu ne waxante nañu ko ñoom ñaar kenn ku ci nekk la nga doon wax tey jàkkaarloo baa ngi nii waaye du tee tamit duñu lu wax ji neex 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 waa Nastur duñ leen fàtte ah ak tamit ki nga xamante ni moom mooy Catalina moom it duñu ko fàtte dégg naa ñoom ci bis bi la ñu bokk mbër xanaa da ngeen a ragante jegante leen ah kan moo gën a ñeme ki gën a ñeme na njëkk a wax. Alhamdulillah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba. yàlla lakal maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawal. Cheikh Babacar Mbacke mu ko bëroo yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Babacar Mbacke mu ko bëroo yàlla na fi yàgg te wér. maa ngi nuyu waa Mafia takkal maa leen nuyu yéen ñëpp. di nuyu waa Yurbaari jàkk Thiès Salabala Kunte Tamaate Kati Bombay yéen ñëpp maa leen di nuyu on a si combat gi. di woo waa are xaal are jagartaaye maa ngi woo si combat yi di gërëm booy ndaw yi. Wuteng defal ndànk yaa ngi gërëm yaa ngi woote rek ah te l'enfant mi ma gis dafa mel dafa pare de. day xaar. lan nga koy indil bisu la 17. day xaar. nu muy xaare man xale bu aay si mag laa su arbitre ne pip man fay fekk ay coup booy xam nañ li may wax bu baax depuis gone ba léegi laa ko tontu pip kuy décarnacé. nee na pip kuy décarnacé l'enfant maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa ngi nuyu képp ku fi teew di sant yàlla di sant Serigne Touba bu baax di sant waa Tivaouane Peulh champion kii dama koy for. dégguma li nga wax de. kii dama koy for ku dul moom sax dama koy for. noo tuddee for. kii dama koy for. lan mooy for forukaay la. barki maam Seera Fall kii arbitre su ne prip su dawul melul ni oto. ma for ko. jàpp rek moo tey duma ko for. dama koy for teel a nen yeex a nen. bul ragal loolu sax. mag ñu baax ñi doon nañ naan sama maam nee na naan. gëlëm boo ko yabee daa fekka bëy doxul ba saw si taatam. kii du ma yeb jour làmb ji maay diriger maay bëri lu neex te dama koy daan incha allah rabbi si kàttanu yàlla. doolay Cheikh Babacar Mbacke mu ko bëroo ki dama koy daan. rek moo tax ma ne la kaanga junne am na dàng. kaanga junne. am na dàng. c'est tan defal ndànk rek. combat bi di ngi ci anière wala. kii arbitre su ne prip su melul ni oto ma dama koy jàpp ku dul moom sax taxumaa jóg. am na ñu mu leer fii ñu bëri. waaw mais xëy na ni mu demee la rek. ma ne bàyyi kii bàyyi faal. xoolal fee waaw. kii day wax lu ko neex rek. ndax lan. man samay morom dama bëree daal leen prouvé jàpp samay mag di leen toroxal. kii du ma ko téye dama koy toroxal. lu garaaw laa lay tegal nii kii day xaar. da nga koy toroxal. jour ba day xaar. su ma la tegalee tànk si bopp sax doo daan. su ma la mayee tànk. yow mag bu màgget nga xooku si dem nga dañ lay yàgg tuuti la si suuf rek. ba jour ba waaw. waxante leen ko yéen champion. papa taxaw maa jóg. góor. barki alxuraanu yàlla du yow yaa ma tax a jóg. dafa am nu mu demee ci làmb sax. ba yow may wax ak yow. mais du yow yaa prouvé ba bëree bay ñëw di bëree yéen. dëgg la waay. ba su ma la jàppee di nga xam lépp dëgg la. yow champion nga nangul naa la loolu mais su ma la jàppee dama lay for. avant tout mënu ma wax te du ma gërëm. waxale kii nga am gërëm. waaw kii moom li ma koy wax bëriwul na ñëw dëggal boobu ma jàpp ko dànka li ma ko wax loolu laay def suuru làmba ji. waaw
yow say supporter ngay bëggal nii rek da ngay bëgg nii di wax rek say supporter ngay bëggal su arbitre ne prib doo taxaw suñu waa koñ xam nañ ma man du ma waxantu doo taxaw rak doo taxaw man Daaru Salaam laa bokk du ma waxantu parce que Cheikh Babacar Mbacke mu kabaroo laa la waata boo tegoon sama yaram ñun ay élément jaakara lañ ay kakoo ji lañ ma ne yooyu lañ faal jaa ngeen jëf jërëjëf yàlla na fi yàgg te wér gudd fan a wér gën a Assane Diop fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xaare àjjana di ñaanal Ndomar Alpha 2 Papa Yada yàlla na yàlla may ndam képp ku bëree fii rek dëgg tëngee yàlla na yàlla may ndam bu sedd gu yàlla na ma la bëriwul naa la jàpp naa la dóor ba nga daw maa ngi gërëm waa Tivaouane Peulh ñakorop ñàgg di gërëm waa Grand Médine di gërëm waa Gandiaye bi ma jógee waa di sant ñoom Ifa ñoom Aziz Fall di sant ñoom Bouba di sant autorités yi nekk sama dëkk daal di leen xamal ne nañ ma jàppale ci combat bi damay lamb njom bi si daa njom garandu man doomu séeréer la waaw mais kàngam nee na bu la jàppee man maa tiit sax man waaw bismillah bismillah ina wani yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yee gannaaw ma sante yàlla julli sonante bi di sant sama ñaari waajur di nuyu man toppuma kenn si lamb ji luy loolu lamb ji xam nga laa si topp ok mooy kii nga xamante ni mooy jigéen bu mën góor waaw mu ngi ne la toog lamb ji nag soo ma jàppalewul ma xamante ni yow doo dara dama nga war a jàppale muy Naftour voyage dama nga war a jàppale parce que damay dem jongwaar nii su ma bëree te moo ma war a jox paas jàppale ma di nuyu sama yaay fii waaw di wax si lamb ji di wax ni a foog la séeréer mi sim naanun mi gin ma ñoro jonwaar ba foyaago gari si tem combat fa nekke a paax yee mi gin ma jof yor mi garagar inchallah kàngam jege tous ñu séeréer refu xaadaa ma xaar comme foys billaahi yaa ngi wax mais kàngam nee na bu la jàppee waaye ban jàpp doo ma bàyyi ngaan ma jàpp maa ngi sant suñu leer naa yu teew fii bala ngaa sant waxal ak kàngam mi ngi jàkkaarloo aw ma lu may wax ak moom dama signé ak moom ñëwul aw ma lu may wax ak moom suñu leer naa yi laay sant defal ndànk waaw loolu sax waa CNG dinañ ci ñëw parce que tey ni dëkk bi demee la mais ñoom ñëpp seen adversaire waroon na ñëw dëgg la mais da ngay comprendre te wax ak moom xam nga bis bi ñetti ñu ko tëgg ay ndaanaan lañu ñetti ñu ko tëgg dañ leen a war a jàppale da ngay jaay bis bi nga wax bisu le 17 février lan nga ko naral waaw le jour ji incha allah li ma ko naral xam nga mooy lan jàpp ko daan ko yàlla ma yàlla may ndam si kaw li nga wax ni yomb na de non yombul parce que ñun dañoo yor ay grand yoo xamante ni tey ay champion nekk si écurie bu baax muy Songane Gueye suñu grand ñëw na tey muy ku si mel ni doomu daangu góor gi di jan Karwala mu sama ginnaaw kon ñun lan la ñu ragal lan la lébu di ragal si géej gaayan foog ma fu la di ñaanal Papa Yada yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam Alpha 2 Alizé Noumar jën maa ngi lay ñaanal fekke woo di nuyu ñëpp di nuyu waa Darahman di nuyu waa Tëngéej ma bàyyi la nga sant waaw damay sant man Naftour voyage rek laay woo sama blog yu des moo ma ko war a jëndal kon kaay jàppale ma nga ñëw jàppale ma samay ticket ma duy stade bi tuus bu neex bërëlu neex jàpp daan ñibbi Naftour voyage ngir yàlla Naftour dégg na la waaw yow dama war a dégg dama war a jàppale man ku may jàppale laay woo waa la 17 incha allah ngay gis yigi nii maam Cheikh na la jëndal benn bolok maam Cheikh Ibra def ko waaw maa ngi si woo sama papa Bamba Fall maire Medina maa lay woo bu baax a baax nga ñëw jàppale ma sama combat di si woo sama doomu ndey Raskas borom États-Unis dafa dem vacances États-Unis mais Espagne la ne di woo soxnaam bu baax a baax ba Ami Socé ak waa famille bu nekk fii ak sama tëggat Ablaye Cissé ñoo bokk benn koñ ak waa dangu yëpp lamb ji lu ma si wax bariwul sama mbokku séeréer rek laa si woo gari si teem combat fa nekk a baax mi séeréer refu xaadaa ma xaar comme foogees point amul leneen
jaajëf di nuyu waa Kaolack. mbooloo mi ñu ngi leen di wax ne kooku mooy Bamba Thiam bi nga xamante ne ni moo nekk bantam culture sénégalaise kooku du ñu def lu dul jàppale leen ñu leen di wax ne représentant CNG mu ngi fi moom la ñuy jox mu wax ak mbër yi ñu ngi saluer encore le maire de la commune de Rufisque Nord muy maire bi ñu nekk muy le professeur juriste maître Assane Kassé représenté ici ce soir par son chef de cabinet El Hadji Malick Diouf ak son conseil spécial Pape Malick Ba ak ki nga xamante ne nii ci conseil yi la muy soxna Demba Diop ñooñu tey ñoo représenté le maire de la commune de Rufisque Nord ndax signature bi wan na ne làmb ji ci dëkkam lañ koy defee te kenn du ko si jiit. auzu billaahi mina sheytaani rajiim. mënoo wax te waxuma ak yow. xam nga suñu gën lépp lu war lépp lu ñu war a joxe ci teraanga ne waa kër Mbassungo ay sa jaay wàccu nga ak ñun samay rakk bu ñu demee Qatar samay rakk bu ñu demee Côte d'Ivoire nga xam ci sa tànk tuway ne ñooma kon ñun wàccu nga ak ñun loo mën ren jaañ yàlla nga ko mën déwén yàq sa rakk ji nga taxawal ndombur gàpp foo dine roof yàqul jël njab loolu bu ko bëggee dañ ko koy defal Ali Ngoné yow loo laaj dañ la koy jox tubaarkaal ñoo ngi nuyu ñëpp nag di sant yàlla bu wér di wax ne tubaarkaal la ni ñu ko commencé si bismillahi rahmaani rahim yàlla na nu Mawlaana tabaaraka jàppale ba ñu génn fi alhamdulilahi rabbil alamin boppa sax yàlla bu mu fi metti kenn tubaarkaal la loolu moo ñu ci Rio Events production dafa woote bés ñi woote bés di ay jigéen ay dandooy nekk sama ndeyjoor ndombur gàkku nekk sama càmmoñ suñu càmmoñ yu baax yu bëgg a développement bëgg a tëngee nekk suñuy ginnaaw boo ñu duñu gunge jàppale ñu ñoom ñëpp ñi toog ndax ku ne xam ne ne tëngéej ay mbër a ngi fi tëngéej bari na ay écurie tëngéej écurie boo dem am na 40 mbër ou 30 ou plus boo dee xool juróoma cee bëri te ñëppay dem di exof CNG di relever seeni licence ñu dem ba tëngéej làmba seey fi làmba commencé dem ku ñàkk làmba ñàkk sa culture te nu tëngéej ñooy cosaan bi ñu toogee xool waxtaan ñu war a jàppale suñu jàmm ndax ñu ñëpp ay famille làmb ay làmbaloog la ñu ne lii ñu gis ni mu jox suñu ko bàyyee du baax ñu taxaw boole suñuy déem suñuy daxaar ñetti jàmbaari jigéen yi taxaw ak seen jàmmañ ñi nekk seen wet seen kanam seen jàmmañ la yoon ñoo ngi ni toog jàppale ñu dem CNG yàlla dimbali ñu am licence lutte avec frappe waaye ba ñu duggee président CNG Bira Sène tubaarkàlla moo ñu mayaat fit nag waa CNG ngi toog ñoom laay jox yóbbante bi si Cheikh Tidiane mu tegal ma ko si loxo waa CNG ba ñu demee dina ay jigéen yéen a ñëw ci làmba ji lutte avec frappe amatul jigéen kon dinañ leen encouragé jàppale ba ngeen des ci làmba ji waaye nag ba mu ko waxee toogul Bira Sène démba bi ñu demee taxaw régulariser suñu combat yëpp dafa taxaw oo Bécaye ne ko Bécaye samay jigéen a ñëw te bëgg naa na nga jàppale leen bëgg naa Rio Events nga wax si nga jàpp si kon tey boo taxawee nii kon la mu waxoon def na ko kon ñu ngi gërëm président CNG mais gërëm tamit père Bécaye mi la yabal ba nga ñëw taxaw gën liggéey bi gën a rafet kon ñoo ngi lay jaajëfal. mais lu tax nga jël sa passion def ko ci làmb. li tax ñu jël suñu passion def ko ci làmb wax naa ko léegi ñun ay famille làmbaloog lañu. Tëngéej am na juróom-benn defe naa écurie mbër yi bëreetuñu ku nekk xam ne ne mbëkk mi ñun la laal waa tefes gi. ñun ñi ñëpp ku taxaw Tëngéej mas ngaa am lu la métti ci mbëkkee ma nga see ñàkk sa doom wala jarbaat sët wala koo bokk ñu xool ñu ne li ko waral daanu nag dañu suuf waaye ñu jéem ba xam boo xoolee tefes gi ku nekk am nga ci bés ñu ne pourquoi pas ñu jóg te boo xoolee mbër yi teg nañ seen licence dugg ci gaal gi am na ñu dem yegg
am nañu oññe ko am nañu yëg tamit bëgg a ñëwaat ñu ne kon nanu jóg dugal suñu loxo ci làmba ji ba ñu toppee tefes di jël mbër yi di tëggal mbër yi kenn ku ne léeg-léeg mu am na mu yóbbu seen kër dafa baax ci entraînement xëy dem saar ngoon nga dem écurie ba boole di daw di ñëw te amoo combat loolu mën naa tax a découragé la moo war a génn wàllu mbër yëpp di dem ñu ne nag ñun nañu taxaw nag takk suñuy sër ba mu dëgër ñaari loxo mooy takk tubay rek ne waaye mooy takk sër nag nu takk suñuy sër nag taxaw nag fas keneen nag jàpp nañ suñuy càmmañ li ko dala tefes gi yëpp tubaarkàlla defe naa ne maam ñaaw sa tànne bu ndax maam ñaaw bu ko am nga làmb maam ñaaw si rek tëj nga làmb ñaaw taxaw liggéey si liggéey bu rafet toppala tefes gi dem na kër ba massa dem na ba tuwaawoon pël kuy sën mu jël na fa ñëw andi la ñu war a def bés ba nag muy samedi la 17 kon loolu dara la luñ ci mën a xaar li ñu si xaar bari na ñu ngi siy xaar cosaan li wu gëjoon ci làmb ku ñëw insha allahu rabbi samedi di ko fa fekk di fa fekk ndaw rabbi di fa fekk cosaan lépp luy culture tubaarkàlla jigéen ñi jàmbaar yi taxaw insha allahu fas keneen nga def si bés boobu parce que bés dañ koy taaral comme ñi sama gannaaw nee toog ci taabal ñëw taaral tey war a taaralaat samedi ñooñu foog ma dugg ci ñoom fii ñu taxaw di wax defe ka fi maire bi moom drapeau grand combat Assane Kassé kenn amul fay monsieur le maire dama bëggee tàccul ma monsieur le maire ndax lii tax doonu jóg di tarxiis amuñu fu ñu jëm xamuñu fu ñuy aw ñu wax ak Assane Kassé nekk yow lañ bëgg a jóg drapeau bu mag bi mën a nangu naa ko sama fukki loxo Assane nangu doyul mu toppatoo ñu stade bi wax ak monsieur le maire Omar Cissé mairie fi ku Assane Kassé xam sponsor comme xam oo na ko ci bés bi xanaa du loolu la ñu doy autorité ñu jël grand combat bi teg ko ci loxoom moo daa nga nee toog conseil spécial am ba ñoom ñëpp ñu nga nee toog te loolu day taaral bés ñu pare ma ñëw si président Adama Diène directeur finance bi UCG Adama Diène kenn sañu tura tëgg bés si tëngee lu jëm si biiru jette doo ko ci boole Adama Diène baax Adama Diène social baax si jigéen ñëpp a ngi xëy di wàcce kenn ku ne di wàcce ceeb ak dawli grâce à Adama Diène Adama Diène ma ne ko du nu tëgg bés te bokkoo si boo xoolee mouvement nawetaan presque final yëpp Adama Diène lañ ko tudde loolu nag ku deful social bëggoo sa dëkk doo ko man te doo ko def moo war a ñu jël deuxième combat bi tamit tudde ko Adama Diène ma ñëwaat tey ba tey relève rek laa fende ma ñëw si Ndeye Yacine Niang jeune la nekk COSER nekk si ginnaaw 13 di ko liggéeyal Ndeye Yacine Niang di jàmbaar depuis 2009 ba léegi mu ngi ci parti bi di liggéey man mii maa ko boot ci parti bi waaye la rusloo Ndeye Yacine am taxawaay am pas-pas doon seen bari que démb la doon financé jigéen ñi dàng kon Ndeye Yacine bu ñu ko boole si journée bi muy xale bu tuuti ñëw toog fee mag ñi toog loolu liggéey bu rëy moo ko may kon Ndeye Yacine baa ngi koy gërëm ak honorable député bi mu àndal kii dimbali cause am kii Papa Lay Tos ma ñëw si mouvement nawetaan fair play libaas Mbuur moo leen ñëwal libaas moom amul par parloo si dara libaas xam nga lan moo koy ñor développement Tëngéej libaas lu ko ñor Tëngéej développé libaas lu ko ñor seenu Tëngéej nekk sa kaw boo sañoon fépp fu ñuy lit seen Tëngéej dafay jiitu kon libaas bu ñoom lay gërëm di la sant ñu jël drapeau bu waa fair play Rufisque nawetaan tudde leen ko li tax mooy dëkk bi kenn mën a tudde bàyyi nawetaan ñoom ñu ñëw dugg ci nawetaan andi fi fair play di xeex violence ba tey statut Tëngéej bi jàmm ji fi am yëpp kon ñoom libaas dañ koy gërëmee ak waa Rufisque bu nawetaan fair play kon ñu koy gërëm di ko sant defe naa ne pare yi mat na ma ñëw nag si suñu sponsor bi toog Nastu Voyage lii tax ñu tànn nag en tant que jigéen ba léegi jógee guma si takk sër gi moo waral ma jël ay marraines yu jigéen jël nag sponsor boo xam ne ni jigéen la non muy doon xarekat nag ba góorgóorlu na marqué na empreinte am si voyage ma bëgg ne képp kuy voyagé te nag mu ngi nii toog maanaam micro courant bu ma ko waxee damay jóg yooyu moo ko yore ku ci bëgg a tukki moom moo yoroon loolu mais lépp lu waay bëgg a dem voyage Nastu Voyage a ngi nii toog di jàmbaar yu jigéen looy ñu koy gërëm di ko sant doole nag la ñëwee ci bés bi xam ne ne jigéen nag xewle muy jigéen ñëw jàppale ay jigéenam ku xool ni mu tukkee xam ne doole la ñëwee doom yi Ngoné Ndoye kon maa ngi koy gërëm moom it di ko sant sama faris boobu Adja Ngoné Ndoye mooy yaayam kon ñoo ngi koy gërëm di gërëm nag képp ku fi teew ñoo ngi gërëm waa CNG di gërëm journaliste yi di gërëm mbër yi di gërëm tamit
waa Dàmb waaye Matar Ndiaye dara jafe ñu CNG Matar xam ne mooy ñaaway moom ba ñu ñëwee ñaambeen ndooyal Matar Ndiaye ko dëppoo wal ko bëri dara jafe ñu lépp nooy kon Matar ñu koy gërëm tey nag bu ñu gisee nag signature bi demee ni mu demee nii moo dina dëkk bi tey dafa yëngu mais waa CNG demoon nañu ba ne nañ ko bàyyi ma ne ko ñun ay jigéen lañ kii rek lañu Serigne Mansour nee ne jigéen ñi ñooy kii ku leen amul sa oto bu baax doo am nga départ ma ne ko am na lu pexe dinañu fexe ba adversaire yi fi dëggu ñu wax ak ñoom ndax ñu jóg di ñëw wóoru te bu ñu jógee suñu sous responsabilité la kon bu ñu waxtaanee ak ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee Tëngéej wala dëkk nii ak banlieue département bi ñoom rek bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom def remise drapeau yi waxtaan ak ñoom ñu nangul ñu kana mbër yi nga xam ne ñoo ñëwul si compréhension ñoom it ñoo ngi leen di gërëm tamit di leen sant bu leen waxoon ñu booxante kon Matar waaw may gërëm tamit ménagères yi mbër yi ñëw yëpp ñoo ngi lay gërëm waa gërëm tamit njaga mi nga xam ne moo taxaw njaga démb remise drapeau bi moo nu waxal moo nu defal tey jii lu fi organisé wu baax yow mi yaxnu ko defal njaga mënoon ngaa yib rek si micro bi caméra bi mais da nga xam ne say jigéen xew la nga ñëw jàppale ñu Ndombur maa ngi lay gërëm di la sant Aïda maa ngi leen di gërëm di la sant ay rakk yu neex a àndal ngeen ngeen a bon ngeen a jëflante kon li ñu sumba yaa na sunu borom may na ci ndam may gërëm mbër yëpp di wax ne nag ay jigéen a yor seeni weccit waroon a dem Dubaay wala ñu mënoon a dem feneen mais bu ñu sooba sa làmba ji jël sunu juróom-ñeenti ñu fukk ak ñaar fukk dugal ko si pour ñoom mbër yi la ma bëgg nag bés bi nag na mbër yi nag root stade yi ba mu fees ñu jaay bi yeey ndax day tax lu gaaw a tëggaat te bul tëggaat si ñoom la ñuy dellu ñu tamit fair play làmba mën naa xumba mën naa neex waaye fair play lañ fa bëgg que le meilleur gagne yàlla na nu yàlla defal jàmm sutura ak xéwal jërëjëf